waaw sant yàlla rek sant yàlla bu baax a baax ndax nit ku nekk sa bés nga am te ñun lii mooy sunu bés lii mooy sunu tabaski lii mooy sunu koor lii mooy sunu maanaam lii mooy sunu lépp daal lii mooy sunu màggal lii mooy sunu gàmmu ndax ku nekk si bés nga am te ñun artistes comédiens yi ñun lii nu am muy théâtre nu am xam kon sunu bés bu ñëwee duñ koy màggal bu mu màgg am mbégte rek dajeeg artistes yu mag yi xam nga ak sunu mbokk yeneen artistes yi xam nga saafonteeg ñoom noonu la daal. waaw man sama gis-gis man wax dëgg yàlla mu ngi évoluer waaw mu ngi évoluer ndax boo xoolee Novola yi commencé na wàññeeku daanaka sax nit ñi ñu ngi koy seetaan mais commencé na wàññeeku tuuti ndax leen série yu bëri yi kon mu ngi évoluer nank si ñe waaw xam nga lépp loo gisee da nga koy jàng dox sax boo ko bëggee da nga koy jàng wax sax boo ko bëggee da nga koy jàng kon lépp looy def da nga ko war a jàng. mu ngi noonu kon nu nu bàyyi di ñëw rek bëgg gis diw bëgg ko rek ne damay def wala kii non non ñun ibbil nañu suñu buntu kër ndax ibbil nañu suñu buntu ñëpp ndax affaire bi kenn moomu ko ñëpp a ko bokk kon boo ñëw rek da nga gën a jàng rek gën a xam fi nga teg sa tànk rek bëgg ko tamit loolu la rek boo ko jàngee moom moo ko ndax ñun ñëpp duñu jàng duñu mbappat waaw parce que ñoo ko moom doo gis benn artiste bu dem làmb ja di bëre wala dem di fubal kon ñun la nga xamante ni ñoo ko moom ñun ñoo koy téyel suñu bopp looloo tax ñun tamit ñu gis na si aar si série gis na si lépp macha allah ndax ñoo ko moom. yal na artistes yëpp yokk yal na artistes yëpp képp ki artiste si Sénégal ak foo mën doon yal na nga yokk ba yëg guddal seen fan may leen wér dafa leen jàmm contrat yi ñëw si ne ñuy jouer si fépp dem ba mondial artistes yëpp dem ba niveau mondial di fa jouer international ñu dem ba jouer foofu noonu ñoom ñëpp macha allah. ñëpp kañ artiste yëpp laa koy ñaanal ok dara